bari na ku la ëpple am amu biti boo ko ëpplee am amu biir rek gañe ko lu am solo la laqad daa shi'ri ala babikum kama daa iqdun ala xaalisa wallaay waykat baa ko wax dafa fekk benn amir bu beese lool ci nguur mi ngi ciy soog a jot ci weer wi mu indil ko woy bu benn shaayir mësul indil benn amir bunt bu mu taxaw rek ñu jañ ko moom woykat te mi ngi woy amir bu bees bi woy boo xam ni abu tayib al mutanabbi waxul lu ni toll nabixatu dubyaani waxul lu ni toll umrul qays waxul lu ni toll kenn waxul lu ni toll waaye fu mu taxaw rek ñu jañ ko randul loo fiy def xamuloo ni buur bi dafa takk sayt bi la wutal collier bi la ñu bëgg woo nit ñi ñu fekke ko ñu teg ko ci baat bi fekk ki ñuy bëgg a jox collier bi xam na ni kenn yarewu ko fenn xamoon na ko démb walaay ndeysaan mu wax baytu boobu nag mu faf rek ruiné réew ma yëpp ndeysaan mu ni sama woy sànku na man mi woy ku ko matul waaye woy collier bi moom it sànku na moom mi tegu ci baat bu ko jarul wallaay ndeysaan laqad daa shihri ala babikum kama daa iqdun ala xaalisa wallaay ndeysaan ndaw sa xaalisa la tudd amir ba def ko fonk ba tudd ko xaalisa wallaay ndeysaan kenn mësul wax lu mel noonu arab ñoo mel noonu dinañu di xas giir ñu far ba faw wallaay dinañu xas giir ga far ba faw ñu tagg giir bu jóg ba faw wallaay ci baat rek wallaay qaalu li ummihimu buuli ala nnaari laa ilaha illa allah wallaay xas amatul léegi mukk booba la amoon qaalu li ummihimu buuli ala nnaari war a day taali